kii may bëgg a jox kaddu gi moom la sëriñ bi woote loon mu woote sëriñ Abdou Samad kii may bëgg a jox kaddu gi nag mooy sëtu Mbàkke Mbusoobe ndokk bi nga dul bàkku boo doon bàkku kenn du dëkk ak yow xaadim borom imam rantali siin ba bale si bur sëñ Mbàkke maaram loo tukki fenn dem yàq deram yoon wi waaye nga jaxal sa mag yi yaa ngi liggéey ci réew mi yaa ngi liggéey ci diine bi yaa ngi liggéey ci lislaam bi yaa ngi dimbalee di jëlale tey jéggale barki dem ci koor gi rek da ngaa teg ceeb bi nu ko séddale ba koor gi jeex mënu ko jeexal lépp nga def ko ngir yàlla ma ne la ku sa maam rafaate la jumaa faat waxtu warul la sa sëñ Bamba war naa dimbalee mosoo be sa kër maam it bi sëriñ Tubaay feeñ daf ni damay dem ci askan woowu dañuy jàng alxuraan di jaamu yàlla te duñu mooy seen borom ma dem ca ñëw ci mosoo be sa kër sa maam jaara Musaa leen dëkk mu sëñ Bamba mosoo be sa kër maam la dëkk ni jaay dara jaaxatu leen xaadim borom imam rantali siin ba bale si bur sëñ Mbàkke maaram gay ni bu ñu xam gay na rek Cheikh Sey bu mu ragal mu yàlla te maanu falaw bu sa jax réew ba càmmoñal ma reema kurta 45 la toog ci xalifa gi ni pour bëndal nga rafle meng ji ba mu dafa sax bandal juróomi sooro tan fal wu neel wala tabi doo fii jege yokkum jumaa ji Cheikh Abdoulaye te bibliothèque bi mooma watanut bi mooma Cheikh Abdou Xaalim yi maa ngi tey dégg wala gée xaani borom imam rantali siin ba sëñ bi bisimilah kaddu gaay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير قديمه ذوي الرضوان والتمكين انشا الكلام راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي ارشدا بركة سيغ القديم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما يلين دي نيو تامبلي نيو بي سي بوك yi fi teew yépp bokk yi bokkal Serigne Touba bokk yi bokkal askan wi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi ci turu Serigne Cheikh Say ak ci turu njabootu Serigne Soy bu gépp moo wax ne naa ko tontu maître ma dikki ak gouverneur ñu wax ci turu président santal ko taalibe yi bu noppee mu joxe ay kàddu ñaan sant waxtaan bu jeex dafa mel ne nag li ñu war a wax lépp ñu ma wees wax nañ ko amatuma lu may wax ku ñu yaa war a wax si mbiru Muxtaar noppi nga war caa topp waaw dana xaw a kiimaane lool ak sëñ Bachir yi ak borom xam-xam yi ma wees waaye nag man maa ñàkk a jëfandikoo ndigal li ñun ban lan ku ci wax rek waxaale na ñëpp kon Serigne Cheikh nee na mi ngi sant mbokk yi fi teew yëpp woote na wuyu si ngeen te loolu rek ngeen ko mënal ki tax mu doon woote itam ëpp lu ñu leen ci dara day jëwriñu kër gi képp woo leen ci njariñ loo xam ne ñoo ko bokk ak yéen muy liggéeyal Serigne Touba ci doomu Serigne Touba ci Touba kon nag mboolem li ñu fi def ci jàng alxuraan ak i xasaayid ak i jaamu yàlla yàlla na ko yàlla jotale yool ba moom Cheikh Souhaïbou jotale yool ba ci waajuram di sëriñam Cheikhul Khadim jotale yool ba ci jëwriñu ci Serigne Touba doon liggéeyal ni sallallahu alayhi wa sallam jotale ci jullit ñëpp te liñ ci am ci njëriñ ñu bokkoo bokk yëpp bokkoo jullit yëpp Serigne Cheikh nag buy wax ci turu Serigne Saliou lay wax ndax kër gii ak kër Serigne Saliou du ñaari kër genn la yoonu mu daa baaxoo bu ñu defee ak kër day am kees am roq fii nag ak kees la ci kër Serigne Saliou ab roq la ci roq ci kër ga rek waaye du ñaari kër kon ci turu Serigne Saliou lay wax bu mu santee bokk yëpp sant bokki taalibe yëpp ndax bu ñu woote taalibe ya tax lu fi ne taalibe yi ko fi andi lu fi waaye dafi taalibe yi ngay dimbale kon bu jógee ci bokk yi taalibe yi la ciy teg ñu leen beral ak cant yu nekk ci biir réew mi ak yu nekk ci bitim réew ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg réew mi ci seen loxo itam ka nekk ca bopp di président Ablaye Wade
yabal na fi ay ndaw yu mati ndaw jëf na fi jëf ju mat jëf mu ngi koy sant ci loolu di ko ci gërëm di ko ñaanal yàlla jàppandal ko ab liggéeyam te àggaleel ko fu mu ko war a àgg ba mu am ndam ci réew mi jërë ngeen jëf. dafa mel ni wax ji mën naa bañ a gudd ndax jotaay bi dafa yàgg man wàll gi ma doon wax rek mooy sant taalibe yi tontul sëriñ bi ñu doon wax ci turu gouvernement bi sant bokk yi yooyu laa doon wax. li mel ne danaa dolli tuuti ci li sëriñ Modou Muxtaar wax ak Cheikh Gueye xam la ne sëriñ Touba du ku ñuy mën na boppam du ku ñuy tooñ dafa wax ne alaw man xasadani laa yansarim basharu man ahabani laa yanqarim képp koo xam ne bëgg sëñ bañ sëñ Touba dafa ne ci sab xol li ma xuloo bu lam yuhibbuni ala wajhin ci njàqare ak tëf tëf soxli tëf tëf rek ci ngay sax ba faaw doo am jàmm loolu nag moo leen jàpp képp waaye du dara lu yomb mën nga sëriñ bi nag jaamu yàlla la boo xam ne dafa jaamu yàlla ba yàlla tudd ko Abdullahi mu liggéeyal yonent bi ba tudd xaadimu rasulillahi kon sëñ Tuubaa dafa wax ne rasulullahi min ilahi ama rasulullahi min ilahi kon ñëpp waaye nag dafa wax ne man de mësuma tooñ sama borom mësuma tooñ sama morom waaye bëgguma ko ma tooñ dinaa ci indi firnde wér ba ñu koy tooñ di tooñ yoon wi ñu xam ne ki ñuy tooñ du ku ñuy tooñ ndax mu sa tooñ dafa am mbokkum taalibe moo xam ne ci jamono sëriñ bi fi mu sañcoon dafa am fu mu sañcoon foo xam ne dafa dëkk kuy jinne loo xam ne yéefar la ni nit ñi amee jinne jullit nit ñi amee jullit ak i yéefar ne li jinne amee jullit ak yéefar te yàlla dogal na Serigne Touba ñi ci ay jullit ñëpp ci moom lañ jëbbul nit ñi ñooy am ñuy doon leneen waaye jinne ñi moom ñëpp Serigne Touba seen sëriñ ñi ci ay jullit bi ta'allaqa alladhina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu ñoom xam nañ sëriñ bi kuy jinne loolu nag yéefar la mu dëkk ak taalibe Serigne Touba lëgal ko 8 bu dee ba waa ji xëy tool di liggéey rek mu ne ba yor mu dikk soppali ko jàng di wër kër gi doon ñàngoor mu mag a mag sonal njaboot gi gone yi ragal ko jigéen ñi di tasaaroo mu sax ci rek léegi waa ji mu def pexe mu ne def ci leneen mënu ci dara mu dem ci sëriñ jox ko sëriñ jox ko ñaan de daf ko wax rek ne ko boo demee bu dikkatee ba nga gis ko bu ko ragal na nga taxaw wax ko lii ma lay wax bu dikkee nee ko Ahmadu nee na mësta tooñ boroomam mësta tooñ moroomam te bëggut ko ko tooñ waa ji nag ba bis ba la daa dikki dikkati mu toog di ko nekk ba mu egsi mu ne Ahmadu nee na jaan ji gën a jóg mu dellu waxaat ko mu gën a yëkkatiku mu waxaat ko ba mu tiim ko bàngoor bi wër ko ni di ko bëgg a cox mu ne ko Ahmadu nee na mësta tooñ boroomam mësta tooñ moroomam te bëggut ko ko tooñ mu ne mes wan ko gannaaw mu topp ko yoru fasam di ko dàq ngir bëgg a xam fu mu jëm ak fu mu jëm mënu ko dab kenn la ko mujj a gis kon ñun nooy am kumpa di tooñ kenn ci ñun di umpale kuy sëriñ bi di ko tooñ waaye nag ment yi sax xam nañ koy sëñ Tuubaa fii mu taalibu mat la bul foofu sëriñ ci kër sëñ Saaliwu dimb gii fi ne nga xam ne sëriñ bi moo am taw feexi fi sëñ bi taalifu woon mat la bul foofu ci biir këram la ne dimb googu boo demee jeexiti dimb ga ba tey ma nga fa dafaa toog sëñ Saaliwu dana koy nettali toujours dafaa toog di taalifu mat la bul foofu sëriñ gaynde di dàq mbaam àll ba fekk sëriñ bi fi ne mbaam àll mi egg si fab ñaari tànkam teg benn bi ci fii ci sëriñ bi bi mu teg ko fii làqu ci gannaaw teg ñaari bëti ñaari tànkam ci gannaaw làqu ci day nekk egg si xool sëriñ bi xam ne sëriñ bi mu ne tekk taxaw sëriñ bi doon bind yëkkati xalima gi bindatut ne tekk xool gaynde gi xool sëriñ bi ñu bokk ne tekk ab diir gaynde gi wëlbati waan ndànk aw fa mu awal mbaam mi di ko déglu ba diggatu lu ca bokk mu awal ñu noonu dem kooku di dox diggante gaynde ak i mbaam kooku mooy dox suñu diggante suñu borom amu na ci mën a tiit amu ci mën a jàpp ñu naan ko am looy ragal wala wóolu woo sa koog bokkut ak ñun li ñu dañoo xam lu mu xam ku mu xam lu mu defit naari gànnaar yi nga xam ay sëriñ lañ sax xam nañ sëñ Tuubaa mooy kan am na koo xam ne bi mu demee ba wóoloo tuut ak dundam defe ne dama jënd àdduna dafa wax sëñ bi ne ko man de seex damaa ragal ñaari malaaka yi laaj ci ban leen lool te xam naa ne mën nga ma cee musal ma bëggoon nga bind dama ci dox sama digg ñoom ndax xam naa ne li ma des ci dundu àdduna bëreetut sëriñ bi wut kayit ak daa bind ci aw kayit bind ci ba mu àgg jox ko ñam ko ne ko bu ko xool li ko jàng dund bu ko xool boo demee bay bëgg a génn àdduna na nga seet ku la gën a jege nga jox ko mu robaaneel la ko dara bañ a dox digg sa digg sa yaram
duñ la laaj dara mu seet ñi ko gën a jege ci bokkam dénk leen ko ñu dama dem ba ñu bëgg a génn àddina wax leen buñ leen ci bëgg wax lépp ba mu faatoo ñu sang ko ba di ko bëgg a fab kayit yi di bëgg a def ci yaram ñu ne nañ ubbi kayit bi xool ndax dafa am sëriñ bi ci bi def wala lu mu ci def dal ñu xool sëriñ bi bind ci sallallahu alayhi wa sallam wax dafa julli ci yonent bi li muy def moom lay jiital dama defee salaatu ala nabi ba àggal bu mat daal ne min Muhammad Bamba ila munkarin wa nakirin moo jib boobu an laa tasala an xaamil hada alkitab an shay lettre bi ci Seexul Xadim la jóge Muhammad Bamba jëm ci ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel anal lu ko waral bi leen laaj waaye ji yor kayit bi dara kooku dama wax turam waaye sëtub yonent bi la te moo ko wax sëñ bi xam na koy sëñ bi te sax dafa leer suñu téere yi boo fi duggee da ngay gis téere bi Seex Saadu Abi lettre bu mu bind Sëriñ Tuubaa nag mu leer naa ñu ngi fi bindul boppam mu ne ko ñaar rek a tax ma bind lettre bi ñaar du ñett benn bi muy al awal an laa tansaani wa thani an laa tansa ummata Muhammad una waxat ñaari yëf la benn bi mooy bu ma fàtte bi ci bu fàtte xeetu Muhammad tey ëllëg kookoy Sëriñ Tuubaa nañ ci jàpp te wóolu ko te topp ko te yaakaar ko te bañ ko boole dara te bañ geesu kenn bañ xool kenn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh la ilaha illallah bi Sëriñ Bamba feeñee mbaa ko sakkat maam kooku bokk loo wuñ sëriñ bi dañ cee bokk mbaa ko lépp Sëriñ Bamba sañam satu moonu daa wax fii yàlla nee na bi sëriñ ci waay liggéey la yàlla lu mu yoroon sa bañ bi yàqu cerno sa maam la ko dénk sëriñ sëñ bu Xaadim Rasul Xaadim mburu mi mën ran tali siin nga teg ci nag fonk sëriñ Saliou bëgg sëriñ Saliou gëm sëriñ Saliou waaye sëriñ bi bu doon ak sa maam xam nga koy am mooy tubaab bi la doon wënu la moo ko kable ci biir ci dëkk lañ damel sa malaw mu xeex moom ci gaal bi ci Tiwaawan jëri jot leela mu def ko ñetti bammeel si bu sabul yaa ma yàpp wax kees sa mbayee ni bu su ko bëgg joxoon mu soxor bu soxor ko ci dex gi si daal yóbbaale mu ba doosa ni gees sëriñ Tuubaa sa maam ni ko yàgg sëriñ ni ko da nga maa mujjee boo jëkkee woon ci man doo daan kenn ku tàggoo doo dem feneen Xaadim borom nit ñi Mbakke sëriñ Tuubaa bëggoon nag sa waajuru tedd wa tane alxuraan xam na kan mooy sëriñ Saliou bibliothèque baa ngi gaa ñaa ngi ñii fa la ñu génne weeru koor xam na kan mooy sëriñ Saliou sëriñ Saliou bu sa la gane jamono ci la ko génn Xaadim borom ñi ma mën a tëli siin bala si bu sëriñ Mbakke maaram bi tubaab bi xoox